yàllaaw bil Mustafa sindidi yàllaahu wa bi xalilika fukkeelu xarbaax ga ak ñaar Ibrahima ci téereb Minahul Miskiya yàllaahu fil xawaarixil makkiya. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xarbaaxi sëriñ Tuuba xissat benn naaru gànnaar boo xam ne mi ngi bokk ci waa Daymaan te turam dëgg di Muhammad ibnu Ahmad Baba mooy ki nga xam ne moom la sëriñ Tuuba daan dàkkantalee turu Zaruux, daan na ko woowee it Xattaab, waaye turu Zaruux bi nag moom la gën a siiwee fii ci Sénégal. moom Zaruux moomu nag sëriñ bi da daan kaf ak moom lu bari, léeg-léeg sax sëriñ bi da daan jàpp ci bakkanam wala mu jàpp ci nopp yi naan ko yow yaay Zaruux wala mu naan ko yow yaay Xattaab. sëñ Mat Lamin nee na li taxoon sëriñ Tuuba daan ko woowee Zaruux nag wala mu daan ko woowee Xattaab mooy naar boobu jamono yi muy soog a xamanteeg sëriñ bu mag bi dafa masoon a bindal sëriñ bi téere boo xam ne ku ñuy wax imaam Zaruux moo ko taalif, ak beneen téere boo xam ne it ku tudd Xattaab moo ko taalif. ba mujj nag sëriñ bi di ko dàkkantalee tur yooyu nga xam ne seeni borom ay nit yàlla yu mag lañ te ay boroomi xam-xam yu mag. sëriñ Mat Lamin Jóob nee na Zaruux moomu nag sëriñ Tuubaa da koo mas a binduloo ab kaamil. bi mu ko bindee ba noppi nag moo indil ko sëriñ bu mag bi. sëriñ bi teral ko lool ba xolam sedd guy, te bi muy indi kaamil bi mu nuyoo sëriñ bu mag bi rek li sëriñ bi njëkk a def mooy daa dugg ci biir génnee am mbubb moo xam ne ab palmaan la bu rafet lool boo xam ne dañoo daamine baat bi ko sëriñ bi génnee fekk Zaruux mi ngi toog ci suuf. sëriñ Tuubaa tiim ko di ree rek ak di wane mbégte ci moom, daal di jël ay loxoom dugal ko ci biir mbubb moom ko war a jox di xool fu baat bi féete ngir solal ko Zaruux moom. bi ko sëriñ Tuubaa solalee mbubb mi nag daa mel ne baat bi dafa xawoon a ëpp ci moom. sëriñ bi ci boppam moo jël puso ak wëñ wàññil ko baatu mbubb mi ba mu yem ci moom mu solal ko ko. sëriñ Mat Lamin Jóob nee na wax nañ ma sax ne Zaruux moomu bi ko sëriñ Tuubaa solalee mbubb mi ba nopp summiwaatu ko benn yoon ba ni mu faatoo radiyallahu taala anhum. sëñ Mat Lamin mu ne mbubb mu rafetee nii ku toll ne sëriñ Tuubaa solal la ko te laajoo ko boole ci mbégte mu rëy lool bi mu la koy solal, loolu de ab junj la ci ne Zaruux mii kat ak mu jëm dina rafet te sunu borom dina ko sutural àdduna ak alaaxira. sëñ Mat Lamin nee na bi sëriñ Tuubaa solalee Zaruux mbubb mi da koo dalal teral ko lool ni mu ko baaxoo defee ak moom. bi mu ko teralee ba waxtu demam jot sëriñ bi war koo yeewi nag sëriñ bi daa jël ay kayit yu bari jox ko Zaruux ne ko kayit yi de dama bëgg nga bindal ma ci alxuraan, ne ko te xët wu ne nag nga def ko fukki bind ak juróom-ñeent. dal ne ko soo ko defee noonu ma la ko waxee fukki bind ak juróom-ñeent yooyu ñooy dox sa digg ak fukki malaaka ak juróom-ñeent yi ñu yooyee zabaaniya. malaaka yooyu nag ñooy malaaka yi nga xam ne ñoom la sunu borom dénk sawara ñu di ko garde. kon sëriñ bi da ko bégal ci ne soo ma bindalee kaamil bi nii ma la ko waxee doo tàbbi sawara mukk wal iyaazu billah. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na bi sëriñ bi di yeewi Zaruux nag Zaruux damaa yebal ci moom ne ma boo demee nga tàggul ma sëriñ bi nga ne ko dama bëgg a jaar Tuubaa bu may dellu siyaare waale njaboot ga fa nekk ak magi murid ya ak waa dëkk ba. sëñ Mat Lamin nee na bi ma ñëwee ba wax lii sëriñ bi sëñ Tuubaa da caa bëgg lool daal di ne ma Zaruux de xaw ma woon ne yitteem àgg na foofu. sëriñ bi daal di koy jox ndigal mu daal di dem. sëriñ Mat Lamin nee na keroog bi Zaruux demee Tuubaa mi ngi daloon ci kër sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu anhu mi rakk sëriñ Tuubaa. sëñ Masamba teral ko ba fa teraanga yam. yàlla dogal bi mu demee Tuubaa Zaruux dafa tawat ju metti joo xam ne ca la faatoo ci atum 1339 hijriya. at moomu nag du sori atum 1921. sëriñ Mat Lamin nee na ginnaaw bi Zaruux moomu faatoo ba ñu teg ci ay weer sëriñ bi daa gis aw kayit ci néeg bi mu nekkoon muy kayit woo xam ne ñaari wet yépp lañ bind. fekk jamono yooyu mi ngi taw sëriñ bi seen kayit wi di yëngu te booba sax taxul ma ngelaw lool. bi sëriñ bi gisee loolu ci la jóg fi mu toogoon ngir xool lu nekk ci kayit wa. bi mu xoolee kayit wa nag ndeke ab lettre la boo xam ne Zaruux moomu moo ko bindoon di ko ca dogal ngànt ak di ko jéggalu ci ñàkk a mën a indi kaamil boobu mu ko binduloo woon ak di sàkku ci sëriñ bi mu ñaanal ko. bi sëriñ Tuubaa jàngee bataaxal bi ba noppi daa tàmbale di ko ñaanal ci saase daal di digal ñi fa nekkoon ci njaboot ga ne leen na ku nekk def 4 fukki lixlaas ngir ñaanal Zaruux moomu. sëriñ Mat Lamin nee na bi sëriñ bi defee loolu ba noppi nag dafa daal di ñëw ci bunt bi muy faral di taseeg mbooloo mi
sëñ Mat Lamin nee na bi ma agsee foofu man mii la woolu nee na bi ma ñëwee sëriñ bi daf maa jox bataaxalub Zaruux bi waaye bi mu demee ba di ma ko jox rek ci la seetlu ne ndekete moom sëriñ bi genn wet gi rek la jàngoon waaye geneen wet gi Zaruux bindoon na ca loo xam ne ci man mii la jëm moom sëñ Mat Lamin te loolu nag la ko sabab sëñ Mat Lamin mii moom la sëriñ bi doxale woon digganteem ak Zaruux moom te bi sëriñ Tuubaa di woo sëñ Mat Lamin ngir jox ko bataaxal boobu sëriñ bi gisul woon geneen wet gi waaye bi mu ko koy jox rek ci la koy soog a seetlu loolu nag yéem sëriñ bi lool ngir kóllëre gi Zaruux am bay bind sëriñ Mat Lamin te it lettre boobu mu bindoon lam ca jublu woon mooy dafa bëggoon lettre bi njëkk egg ci loxoy sëñ Mat Lamin Jóob lu jiitu muy àgg ci sëriñ bu mag bi bu ko defee sëñ Mat Lamin bu jëlee bataaxal bi man koo yóbbu ci sëriñ bi leeral ko mbir mi sëriñ Mat Lamin mu ne waaye sunu borom nag ci xikmaam daa dogal bataaxal bi njëkk àgg ci loxoy sëriñ bu mag bi lu jiitu muy agsi ci man sëñ Mat Lamin nee na ginnaaw loolu lépp nag sëriñ Tuubaa dañoo wax ne ñu Zaruux de bi mu faatoo biñ ko dugalee ci bàmmeel rek ba Munkar ak Nakiir ñëw muy ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel biñ demee ba di ko laaj sunu borom moo ko tontul ne leen kii sama jaam la ñu daal di wëlbatiku ñoom ñëpp dellu wakam milal kullama danho wa naqsidu wablana kullama naxtaaru yàlla